أما بعد أيها الناس السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi noo ngi sant borom bi subhanahu wa taala di julli ci yonentam bu tedd bi sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tey suñ xutba ñi ngi ko bëgg a jëme ci jigéen ak góor jigéen ak góor ñoo ëmb àddina ñooy doxal àddina kon ñoom ñaar ñooñi moo tax borom bi tabaraka wa taala wax aaya yooyu te bim koy wax yàlla waxut ak jigéen kese waxut ak góor kese waaye nit la waxal bu nee nit nag ñépp dañuy daal di dugg ndax sax buñ xoolee am na koo xam ne nekkul góor nekkul jigéen nga xam ne noonu la ko yàlla binde ba buñ demoon ci miraas sax ci masail miraas yi gën a jafe ci la ñuy génnee seen cër li ñuy wax xunsa am na itam xunsa mushkil lool ñi miraas xam nañ ko waaye borom bi tabaraka wa taala bi mu ne nit rek nit ka bind bu mu mën a am ak nu mu mën a mel moom la yàlla di waxal yaa ayyuhal insaanu yaa ayyuhan naasu nit ñim njëkk a waxal yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum eey yéen nit nun yàlla noo leen bind ba leen bindee min zakarin wa unsa min da leen a génnee ci góor ak jigéen ña ca njëkk muy aadama ak hawa ku ci ñëwati rek da ngay jaaraat ci cosaan la mooy ci góor ak jigéen rek nga mën a génne moo tax borom kiimtaan gu réy ga sayyiduna isa ba mu ñëwee te jóge ci jigéen kese mu indi coow yàlla nag dimbali nanu ci nun jullit ba leeralal nanu ban xam lu xew waaye am na ñum leeru ci ñoom ba mën nañoo yàqoo ci moom ci di ko moomale di ko tuumaal tuuma joo xam ne nii dalut yaayam wala ñu teg ko foo xam ne waruñ ko faa teg weesale ko nit loola yëpp mooy kenn daa miinut lii ndax xar baax la kiimtaan la kon yàlla bu ne yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu laamu taalil li taarafu dama bëgg ngeen xàmmente mu ñëwaat ci beneen xitaab mu waxaat ne yaa ayyuhal insaanu eey yow nit kon waxul jigéen waxul góor maa garraka bi rabbika alkarim wax na foofu lu doy waar doomu aadama mi nga xam ne dafa am jafe-jafe jeexal ba war a dugg safara àddinaam neexut daraam neexut yàlla jàkkaarloo moom ne ko buur bi nga xam ne karim la tudd naka nga koy amee ba noppi sàggan ba lii dal la koo xam ne buy jëflanteeg yow du jëflanteeg yow ci ni nga mel waaye nim mel moom lay jëflanteeg yow te mu gën a mat ñëpp kooku boo demee ba maanaam yàqule ci moom kon yow lu la dal mu waxaat beneen wax joo xam ne waxi móolu lay nuróol li wolof naan wëffun diw wala yàlla na dee wala di ko waxe neneen
yàlla ne qutila al insaanu ma akfara yàlla na nit dee moo mën a weddi. weddi mbokk yi dafa am weddi yu baree bari. lànk ne yàlla amut ak weddi la. lànkal yonent bi ne moom la yàlla yónni ak weddi la. day weddi bu rëy nag wala bu gën a rëy waaye am na yeneen weddi. nee nga yàlla am na waaye li muy dogal nanguwoo ko, lim lay sant defuloo ko. xanaa kon kay boo gëmoon ne am na lam la dig lépp ak la di melokaanam danga ca nangoo ànd, waaye ginnaaw gàntul nga ko yooya kon dafa mel ni kufru googu dafa bokkut ak weddi amuk yàlla, waaye weddi nga ko ci jëf. Seydina Muhammad nangu nga ne yàllaa ko yónni waaye doo ko roy li ngay def lépp buñ ko tegee ci misaanu sunna duñ ko fa fekk. buñ la ne yonent bi nga ne waaye nag, kon yow nee nga gëm nga yonent bi de, kenn du la ne gëmoo ko, waaye ci jëf moom danga koo weddi. mbokk yi góor nag ak jigéen dañuy ñaar ñoo xam ne mboolem wax ji borom bi di wax ñoom ñaar la ko boole. góor ak jigéen ñoo bokk takaalif yi, mooy li sharia santaane lépp santul góor bàyyi jigéen. amul benn santaane bu lislaam ne góor a ko war a def jigéen waru koo def, yépp ñoo ko bokk le. amul itam lenn lu yàlla tere lu ne da koo tere kenn ci ñoom waaye digal ko ka ca des wala mu may ko mu def ko. ñoom ñaar itam ku ci ne bakkan la yor di noyyi da koy faat ni muy faate ka ca des. kenn ku ne ci ñoom ñaar it bu lekkee suur, bu naanee màndi, bu lekkul xiif, bu naanul mar. ku ne ci ñoom ñaar it mënta ñàkk moroom ja. bu romboon moroom ja sax bàyyi ko fa, lam war a yëge ci moroom ja geneen anam gum ko mën a defe ak lum ca mën a yëg, la mu yëge ca moroom ja nga xam ne bi shaklun tabiiyin la ko yàlla bind munu ko caa yëg, ànd ak nag la koy xaar ci ay dóor. waaye mbokk yi ñi nga xam ne dañoo bëgg a tas àddina, dañoo bëgg a tàqale góor ak jigéen, def leen ay noon. léegi da ngay seetlu ba ci jataay sax bootul yaag say soxna sax bu ngeen di waxtaan ci yennati tem wala ci yennati mbir, daaniki dañuy daal di jàpp ne góor ñi daal ñoom, te loolu dañ koo def ci seen bopp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na góor ñi ak jigéen ñi buñ leen doon misaal bant bu waax wala ab gëtax buñ xar ci digg bi, kee mooy góor kee mooy jigéen. boo leen boole waatee am nit, boo leen tàggalee doo am nit, genn wàll ngay am. ñooñu nag ku leen bëgg a noonale dara waralu ko lu dut dafa am jariñoo goo leen bëgg a jariñoo ak jariñu goo bëgg a jariñu, te boo leen tàggalewut duñ la seetaan nga jariñoo ko. loolu moo waral li ñuy wax féminisme. ñi nga xam ne toujours li lislaam jox góor te joxu ko jigéen bokkut ak nag taklif. yàlla dafa xam ne góor am na lu man, jigéen am na lu man. lim sant góor nag ne ko féeteel wet gee muy ak jaamu yàlla, yow féeteel wet gee muy ak jaamu yàlla. mu mel ni yaari dàll. mbokk yi buñ jëloon ñaari dàll wu ndeyjoor ak wu càmmooñ ñuy wër marché bi wala wër dëkk bi di laaj yaari dàll yi wan moo ci gën, ana kan moo laan la ndeyjoor wee gën wala càmmooñ bee gën? waaw, ndax soo jëloon sa tànku ndeyjoor sol ko ci dàllu càmmooñ wi, jël sa tànku càmmooñ sol ko ci dàllu ndeyjoor wi di dox, ñaar yi fa mën a am? kenn xool la dee la ne la sëñ bi dangaa jaawale dàll yi, wala kenn xool la ne ndeysaan jàpp ne dangaa dof. kon cër bi góor moom nga jox ko jigéen, wala cër bi jigéen moom nga jox ko góor, ñu ngi mel ni nga jaawale ñaari dàll, te ki ko doon defar na ko ci anam goo xam ne woo ci sol ca wa ca des doxin wa du rafet.
te deesu la jàppe sax nit. kon mbokk yi suñu ndimmal ci àddina ñu am stabilité, ñu amuk dal, ñu dem ca àllaaxira dal fa ci suñu boroom, noon koy amee ci delluwaat ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ñu jàngale alquran ci firi ko ñu xam ne lii lay tekki, mu firi ko ay cër ci ay cëram jëfe ko, yar ci am mbooloo ba bis ni tey mbooloo mooma seen jeexit ak fi ñu jaaroon nekk fi. mbokk yi lool kese moo ñuy musal, waaye du ay xalaat yu ñuy jële Occident wala xalaat yu ñuy jële Asie wala yu ñuy jële feneen. ak fu mu mën a jóge rek su jógewul ci alquran, ak nit ku mën a jóge bu jógewul ci alquran, su boobaa du ñu jox texe tey, du ñu jox texe suba. texe lu ñuy jox ci te àddina muy nuru texe it buñ ci dundee tuuti dañuy gis ne ak texee di la, waaye du mën a nekk texe. alaa yaalamu man xalaq wa huwa al-latifu al-xabir. yàlla mi nga xam ne moo bind nee na man maa xam te dara ump ma. al-latif mooy lu mbir sew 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 ump ko. yow boo doon xool poto bi carrelage bi képp ngay gis ne karole nañ ko, waaye la ca biir xamoo ci dara, ndax al-lutfu wala taafa maanaam amoo ci dara, moo tax ci kaw rek nga ko mën a xool. boo xooloon nit mënoo xool lu dul mbub mi mu sol, la ca ginnaaw mbub ma sax mënoo koo gis. borom bi tabaraka wa taala nag nee na wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. nee na jëmmi nit ki nga xam ne mi ngi jàkkaarloog noonu, nee na buum gi téye xolam nga xam ne bu daggoon mu dee, noo ko gën a jege buum googu. kooku moo mën a santaane ñu def mu am njëriñ, moo mën a tere ñu bàyyi mu am njëriñ. ku dul moom ci mbooy gi nga nekk, ku la ca topp fam la jëme du baax. aqulu hada wa astaghfirullah li wa lakum. qumu ila salatikum.